asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téléspectateurs yi ñuy seetaan ak internetu Ken Bougoul TV yi dellu siwaat na ngir janoo ak Ken Bougoul bu Cheikh Mouhamadine Moustapha Sy Al Mourchid tey di jàkkaarloo bu am solo ndax ponk bi nu nar a waxtaane at mu nekk benn yoon rek lañu ciy waxtaan ndax dafa di liggéey bu spécial bu nga xam ni at mu ne benn yoon rek la koy def sëriñ bi balaa ma ciy sori rek nuyu naa la nga nuyoog ñi lay seetaan. góor gi maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu sama borom jërëjëf. jërëjëf ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk sëriñ bi ponk bi nu war a waxtaane moo di jaaro yi ñuy seen ay jaaro la ak i lam oor nga ca xaalis nga ca ak yeneeni xeeti jaaro mu nekk ay mbir yu nga xam ni at mu nekk benn yoon rek nga koy liggéey te sax dafa am benn nombre bu limité bu nga xam ni moom nga ciy liggéey mu bari lool nag ñu nga xam ni dañu koy soxla di xaar occasion ngir ñu mën a am ci jaaro yi le occasion boobule am na ndax yaa ngi jublu ci liggéey ko ndax mën nga ñu wax lu sabab at mu nekk nga ko ci liggéey benn yoon. waaw balaa ma ciy dugg nga may ma rek ma sant suma mbokki bopp yi mu ñu nekkee Waalo Ndar Louga Gande kaw Gande suuf Kër Basin Sébikotane Gambi Jolof Jaxaw Saalum Siin Jogo Fass Boy Kër Martin Dioyin Toucar Diofior Thiès Noto Ngolaar yàlla na yàlla xeeb dolli ndax sopp dafa métti dama jegi ci semaine bi ñu am ñoom ñu ci yónnee benn enveloppe bu toll ci dépensé na boog 5 millions yu teg ma laaj mbokk yi ko indi woon na ko lii pour lan la ñu ne ma pour nga nangul ñu suñu cofeel ci yow ndax da cee bëri ndaw yoo xam ne ñoom ñëpp say profil la ñuy def téléphone say vidéo la ñuy dagg de esthétique ak di partage te mosuñ laa teg bët ma ne ko pourtant de la fois passée jaar naa benn village te jeg génn góor gu mag ci famille looyin boobu fekk maa ngi wut garab mu mujj a tekki ay sax ay ndombay ndiggam na ma am ma jox la ko ndax lii laa am ndax samay maam nii laa ko jëlee woon nga xam ne cofeel doxul jàmm kon nag mboolem ñiy partagé ñiy zem ak ñi siifur Ken Bougoul TV yàlla na yàlla fay ñoom ñëpp yàlla fay yiw cofeel gi ñu am yàlla na ko bokk ak ñoom yàlla na yàlla aar leen yàlla sàmm leen yàlla wattu leen yàlla muccal leen waaye di sant tamit sama mbokk law ba yëpp ñoom it dañoo amut ci man sago dañu jàpp ci mission Ken Bougoul lañ kon nag Thiès tamit ñoom it ngent te maam alaaji Medina Fall Kawsara Muusante Xëlga Xelxom Grand Standing Cité Senghor Cité Lamine Balabé 1 Balabé 2 Carrière yàlla na yàlla barkeel ñëpp murit ga quartier Abdoulaye Yaxin au passage sama yaay bopp ya maman dégg nekk sama grande sœur ba soxna Absa ku lim juum mais cofeel doxul jàmm yàlla na yàlla barkeel sànni ma bàyyi ñu doxal naa kenn du wax dëkk yooyu miinu ma leen di ko ma pat naa de donc jaaru yi
sabab bi tax at mu ne moo la lam yi benn yoon laa ci wax ci benn weer laa ci liggéey su ma si jàllee déwénati la ndax man wax dëgg yàlla xam-xamu secret jaaru mool naa sax téere boo xam ne du ma ko génn sax nit di ko teg bët ndax ëllëg bu ñëw Ahmad yi maa ngi jëfandikoo benn la ñaar te du ma ko jox nit ñett te du ma ko jàngal nit xanaa wóllëri yi ma am te wóolu leen seen xalaat ak seen xel mu sell mën naa ko partager ak ñoom ndax jaaru dafa am ay façon jaaru daraja dafa am ku la gis wekk la respecté la waaye doo am teraanga jaaru da ci am yoo xam ne soo ko amee mën na la aar muccal la ci bët bu aay ak xel mu aay am te jaaru yoo xam ne ñoom seen mission dajale rek la xëcc alal indi waaye duñu téye am jaaru yoo xam ne dañoo am connexion weer bu ne da nga leen defal seen sarax am te jaaru yoo xam ne bayre góor bayre jigéen am te jaaru yoo xam ne bayre nit ku weex la xamul naar xamul indien xamul tubaab waaye dana segg nag ndax doo xam ko bon wala doo fréquenté ko bon te yooyu bari nay façon waaye nag yàlla mi ngi may suturaal man jëluma ay calendrier di ci liggéey jaaru nga waxoon naa ko ay at ca gannaaw ma ne la bari na kuy dem ci sëriñ mu jël ndomba jox la wala mu jël jaaru jox la soo demee ba ci biir soo ko ubbee malgré ñoom dana la wax ne la boo ko ubbi nag ndax boo ko ubbee secret bi naaw waaye secret bay naaw la tax bul ko ubbi yëpp ñaar yi ma la wax ñu génn ñu ci calendrier nga fay fekk bu ñu dagg def ci biir tëj wala kayitu journal wala coton huitaine wala njël ngol lañ ak xay mi dafa la ko ci biir te naan la boobu ubbi ndax nàndal nañ ko pare per bi ñuy nàndal amul ruu moo tax parfois nit ki faw mu jëfandikoo xelam mooy la ma wax fii keroog ne nit ñi du dañuy xëy xëy rek gis la rek fay la xaalis ngay liggéey déedéet maanaam àdduna yëpp buñ d'accord di la xeex fexeel ba dugg ci garantie inna batsa rabbika la sadid ku yàlla ngëpp doo rëcc waaye ku yàlla jàpp nga xam ne yàlla jàpp na la bu la yàlla jàppee nag même bu la borom pexe yi bëggee teg yàlla moo lay garantie ndax inna batsa rabbika la sadid la yemale lépp kon yàlla dugal ñu ci garantie moo tax ñaari inna batsa ak alayhi salaahu bi akamil aakimiina yi ñaari nuun yi bokkul li ñu wax ba inna batsa la wax liif nunura ba taat la wax siin bi ñëw ra ba kaaf gi mooy dem ci alam nasara laka ya raa bi mooy dem ci tabaaraka llazi bi yadihil mulk yàllaay saraxa nguur ku ko neex baa bi mooy ñëw ci bismillahi rahmaani rahim kaaf nga jël ñaari lettre alam nasra ak alxaakum boo soxla wërsëg nga dem ci allah xaakumu takasur boo soxla ubbeeku nga dem ci alam nasra jël kaafi tey ndax kenn du laaj àll ji fu mu duggee la sa diit liif laam bi lu tax jànguñu ko ba le alaysa allahu la bi ahkamina hakimina liif laam xaaloon ko liif gaaj kaaf gi lu fi si war mim gi ñëw ñu ubbi ko yaa gi mooy ñëw yàlla ak ñaari batt yi nuun gi bismillahi rahmaani rahim nuun wala xalam wa maa yasruun te ku yàlla bind à travers sang bi di yaa rasulallah kon nag lu yàlla am ci xeetu Muhammad xelam dafa war a riche xelam dafa war di xalaat moo tax ku yàlla ngëpp bàyyi leeg sa bopp yàlla borom sijaade yeeg
borom mbaxana yu tilim yeeg borom grand bu yu amul parfum yeeg te os dand je m'en fous yàlla yor garantie moo tax façon jaaru yi ma lay wax nii bari na yu ci nit di liggéey nga dem ca marché ba jënd bëriwél ngir sangoo ko moo ko barke moo tax at ba at man laa ci liggéey ndax ñaar rek laa gëm tàng naa lool naq dinaa deret lool waaye yàlla sarax na ma ñaar moom tëlli naa ko mooy wax la ca gannaaw dëgg moom mënuma ko te ñàkkuma jom ci li may def yii jaaru ma la wax nag bokkul ak jaaru or bu dee yii jaaru or yi bu dul samay nit bopp du ma ko liggéeyal nit wala ku ma wóolu lool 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 dafa man ay at te bari na ñu ma koy liggéeyal ñoo xam ne sax duñ ma fay lu mat léegi dama lay may temps da ko fay étape par étape parce que aw ma problème yooyu ak samay client parce que nag kóorute sas la ndax ci ñoom da cee am ñoo xam ne lu ne kundum ñu ne seetil kenn bëggul lu yëngu ñu ne seetil kenn bëggul man ne xanaa man tëliwuma dara waaye tëli naa dara ndax du ma faj damu-damu du ma faj fo xaj yi des nag ci loxo yàlla la nekk sànni ma bàyyi ma doxal. mu ngoog kon nag yéen ñi ñuy seetaan yéen ñi nga xam ne itam da ngeen a soxla woon jaaro yi nga xam ni doomi borom bàmmeel bi daf koy liggéey muy ay jaaro yu doy waar bari njariñ lool dégg ngeen leeral yi mu ci jot a def fi mu ne ñi ko jot a am dañu ko fonk lool ndax gis ni mu soppee seen dund macha allah muy ay secret yu bare bari yu ci dëxañu sëriñ bi ñu nekk nag ci jamonoy promotion boo xam ni danga ko jagleel ñi ne biti réew nga ni lépp lu dellu ci wàllu consultation ñoom gratuite la ci ñoom ndax gratuite boobu jaaro yi ci la bokkam déet. wolof ke moo léeb na ku màgg gërëm baa nga xalab ndoorte mënul bu yem ak ki am expérience ci mbir yi léegi ni ngay gën a màgg allahuma la adru sagari njaay bi di gën a topp moo tax même bu ma taxawoon sax ci mbedd te baaraamu nit ñi wax lu tul dañ te duma ko seet parfois bëri na ñoo xam ne buñ paree ci consultation ne ma xanaa kon kii seet rek la jàng ma ne ko daanaan dégg de mbokk mi di wax ne xanaa moom ci ñin tëj prison yi rek la foor ma ne ko yàlla rek moo foor c'est-à-dire que importance mooy fexeel ba lépp loo yor nga am ci ay garantie yu leer ak bunt yu bari man juróom benn buntu ci seet dinaa ko liggéey dinaa def tombu ramlu dinaa seet ci ndox dinaa seet ci kurus dinaa def jat dinaa seet ci watundu ni saba dinaa seet ci kamatara buntu yëpp bokkuñ ba ma cee seetee bu dee fettaa moom lu ma ci wax du dañ waaye dama ko garantie moo tax ndax bu PV bi changé du ma ci nekk en cours tànk yëngalaatuma ko moo tax du ma ci seet donc bu dee jaaru yi nit ñi mënu ko am te seetuma ko ba noppi c'est-à-dire que man amul dara lu may liggéey te seetuma ko mais bàyyi la xel ne jaaru yi seen consultation mi nga am 8100 francs moom du gratuit faw da ngay fay consultation bi bu dee yàlla wan na ma ne sa xol ak sa yéene dong mooy dimbale nit ak njub mën naa see jàpp bu dee tamit yàlla wan na ma ne wax dëgg yàlla bu doole ñëwee ñu jëfandikoo na may bañ a tudd moom làmbal keneen ndax bu ma consulté tamit du ma la jox sarax du ma la jox garab waaye tamit bàyyil xel ne moom it dugg na ci biir promotion yi ba mu des jaaru or yi ba mu des jaaru or yi ba mu des jaaru or duggul mënu ko promotion waxewu ma ko ci promotion kafewu ma ko ci promotion ndax liggéeyu jaaru dafa métti du ay liggéeyu corxo yi de bu doon maanaam damay jël rek calendrier xotti la ci col crédit mën naa xëy semaine bi liggéey 1000 jaaru ndax ki ngay liggéey xaalis dafa fay mu liggéey ko
mais yi ngay composé ci ay tobb di ko sox di tobbu caaxaan calli weer bi ko war a sponsorisé mooy bi calli weer jógee ngelaw li jóg ci kaw bant yi mu àndaale rek nga capté ci te bant yooyu boo koy uti ji tobbu rànd nga koy uti ji tobbu santa ñëw tobbu benteje ñëw tobbu ngeer ñëw totoru ngeer ñëw tobbu guy ñëw tobbu rat bu jigéen ñëw bokk ak suuf yi ngay jëli benn par benn juróom-ñaari suuf yi bokkul ut façon fooño yu bokkul yi bu mbiru caaxaan de moo tax mënul yomb mais liggéeyam gàtt du ma weesu ak nit ci ñetti fan ndax man yi ma lay wax ci garab yi mi nga en place man soxlaa ma garab xëy di gën a wuti yàlla sarax na ma loolu mais ñi yàlla def bu nekk seen wërsëg moo xam muy Sénégal ou ku dul Sénégal donc dama koy liggéey jox la ndax léegi bëreetuma ay patient ay frère la am ci faj ak famille la am ci faj ndax li ma ci am ci turandoo xaw ma nu mu toll léegi li ci yaay Fatima am ci ay turandoo xaw ma nu mu toll léegi xam ne loolu koy jàpp naa bu frère amul ay mbokk xaw ma nu du xew waaw loolu sutura yàlla la moo tax ñi ko soxla faw ñu jaari consultation waaye ci kàttan suñu borom sànni ma bàyyi ma doxal. mu ngoog jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi kon nag yéen ñi ñuy seetaan ci Bantamba TV ak internetu Ken Bougoul TV yi yéen ngi janoo ak doomi borom bàmmeel bi ma leen di yëgal nii laata jublu ci mel ni mbir faaw dafay def consultation ba noppi mardi la mercredi jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi yow mi nga xam ni da nga nekk fu sori am na lu noo tuddee consultation à distance wooteel rek ci numéro yooyu ngay seen ndaw ya ngay jot daanu la taxawu ba doomi borom bàmmeel bi defal la consultation fa nga ne incha allah. sëriñ bi ñi ngi waxtaan ci jaaro yi ak njariñam ma gis ay lam yi moom lan mooy seen njariñ. lam ak jaaro ñoo ànd mais dafa am ñaari lam yu bokkul dafa am lamu fi sururin mawdu'a wa namaariqu mashfufa am lamu fam suufi manakibi'a wa kulluhu min ras am lam yoo xam ne du am ayat du am dara lépp tobb ak gàncax lay nekk ak xam-xamu kamaatara ndax yooyu sobe du ko yàq te àdduna bi ñu toll boo garanté liggéey li ngay liggéey yëpp ne sobe da ko yàq waaye parfois ñu jaadu gauche ndax nit dong lañ nag donc il faut nga comprendre loolu yow it moo tax lam yi la ëpp ci li ñuy dox mooy ku toog ci place di jaay moom foofu la pouvoir am ëppee doole mais lam yi ak jaaru ñoo ànd mais bu dee jaaru unique man du ma ko liggéey jaaru boo gis am na lamam parce que bu dee jaaru unique en général dafay ànd ak sangat ak ndab bi ñu lay jox te boobu dafa am ci lu ñu koy sox ki yor place def ko ci biir place am boole ko mbooleem lu nit di jëfandikoo ci wàllu ñam bu yàlla barkeelee doo ñëwee kenn sa àdduna bu yàlla barkeelee laa wax de waaye bàyyil xel ne ndam sagari njaam la yàlla rek moo ko yor te moom lay sopp di ko joxe waaye yow mi ko soxla yàlla na méngoo ak bëgg-bëggu yàlla suma borom ñi des du xaalis bi mat mooy tax ma liggéey ko bu delloo lu jëm ci côté wàllu ba tey promotion yi ci bëri ñoo xam ne xaj na yàgguñoo comprendre man sama liggéey donc ci promotion yu wàcc te lan leen ñu wax kat daw leen gaaw balaa promotion yi jeex ndax sa waay wàcc na mbir yi parfois boo leen di consulter cofeel bi ñu am ci yow dañuy dem ba duñu amuñu temps patient pour mën laa déglu yow xam moment yu noonu Sagar Ndiaye bi daf may xaw a jege ndax bala ma laa woo dinaa la wax ne fekk quelques minutes dinaa la waat pour le temps nga déplacé wu ou nga nekk sur la place mais man bu ma lay jox yow nga bëgg di ma tontu danga may bàyyi ma àggale su ma paree laaj la ban ponk moo leerul nga bëgg ma leeral la ko
ma duutaat ci baaraam bu leer wax la bu dee tawat fi nekk sa yaram li ko def ak li ko composé ak li koy dindi waaye jàppal na lamb yi moom it même promotion la bokk sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf kon nag yéen ñi nga xam ni yéen ngi janook doomi borom bàmmeel bi ma fàttali leen itam ni yow mi ko soxla benn adresse rek la doomi borom bàmmeel bi am muy fii ci poste Thiaroye tabla Tivaouane boo wàccee ci arrêt bi koo ni kër kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy dana la ko joxoñ boo téenee tuuti sax di nga seen immeuble jaune rouge foofu mooy daara ji sëriñ bi nag yóbbante yi bari na lool semaine bi ñu nekk ndax émission bi nu weesu da nga tudd ay promotion jagleel ko diaspora bi te dañu seetlu ni saa yoo tuddee promotion rek ñi ciy bénéficier wu dañuy bari lool ndax nag réew mi moom ni mu tëddee ñi seen poos woyof bari na lool te ñi tawat bëgg a faju bari lool en tout cas day demande yi bari na lool xawma nag ndax da nga ciy boole Sénégal ci 15 jours yi am ndéet yan kàddu nga ciy indi. waaw maa ngi nuyu au passage sama mbokk yi nekk Canaba yëpp ak waa kër ma Alaaji Njegéen Kees ndax démb rek maa ngi ci jot kilifa bi nekk Canaba kenn ci ñoom mu ne ma ñoom yàlla dogal dañuy wax man téléphone direct ndax aw mu mën a ñoom benn détail yooyu moom mën naa laa ñaan benn mbir mën na ko waaw lu noonu damaa gis sa promotion bii passé nga beddi lépp jox diaspora xañ Sénégal xanaa xamoo ne bu dee métti donc réewu Sénégal gi la gën a métti te dangaa daan wax ne doo làq doom dóor doom mais léegi de far nga nag kon nag bu dee ñëpp a bokk ci yow boo demee bay def promotion maasaleel ñëpp parce que góor gi li ma def ci at mi ci promotion dafa bari munu ma lan la yàlla defeel yow ma ne ko dara mun ma ndaw maasee na ni yow la muy jàng dañ koy bindal muy liir wala mu ñëw ci mag mu déy ko yow nga maasee ñoom yàlla jox la ay kàggu yu dul jeex ne ma ba ma fa ñëw gis naa sa kàggu yi ne ma xam nga ko gis téere yii yëpp dem ransono mun ma nga xam ni jàng ko ci benn weer wala ñaari weer yàlla la ko sarax dana waaw munuma bu dee ay kër yàlla sarax na la ko bu dee ay waruwaay yàlla sarax na la ko waaye li ngay def ci tabaski yi alaaw mën a adru di nga def ci tamxarit yi kon kay promotion bi wàññiwu la dara ma ne ko waaw xel de mooy fàtte waaye wax nga dëgg léegi loo bëgg munoo maata la ñëpp wala nga bàyyi noonu ñëpp ma ne ko kay ngay dag naan ma maata la ñëpp waaye moom duma wax ci dellu ginnaaw ma ne ko léegi kon dinaa bàyyi promotion bi Sénégal ñëw bokk ak diaspora ma ne ko waaye 15 jours yi li ma ci jaaxal diggante ma màggal dafa soriwul te màggal am na promotion boppam mu ne ma aw nga continuer ko ba gàmmu jàll ma ne ko kon dina métti ci man bi mu ne lu mu lay wàññeeti doye yow kenn fayeeku la bor kenn fayeeku la location amuloo problème aw facture courant facture ndox ah lu mu lay wàññi doye dellool yàlla cant gi ma ne ko kon alhamdulilahi rabbil alamin pour wax la relation bi dox sama diggante ñoom it ñu am sañ-sañ que suñu amee xalaat wax ma ko privé te dama koy accepté ak xol bu sedd ndax man awma interdit ci benn kër fi diine yi loolu yàlla dogal na sama diggante ñoom relation yu bien la ñu am moo tax fexe ba yàlla bum la bàyyil sa bopp war moo am njariñ mooy la ma wax ci début ne inna batsa rabbika la sadid ku yàlla ñëpp looy doyte nit jaratu ko kon nag yii yëpp bu amee nag grâce à Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha parce que si Demba moo tax waar wi rafet moo tax terrain bi rafet moo tax ba këru diine yëpp am benn acte de reconnaissance sama côté ak ñoom loolu su amee grâce à Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha kon nag au passage yàlla na yàlla barkeel ko yàlla sàmm te aar Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha sànni ma bàyyi ma doxal. mu ngoog kon nag yéen ñi nga xam ni bés bu ne da ngeen doon yóbbante ci kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ngir yàlla ak mu gën a yaatal promotion yi ba ñépp mën cee bénéficier wu réew mi ak biti réew tontu na ci anam bu leer te neex te moo di fii ba màggal gi di weesu doomi borom bàmmeel bi def na promotion ci réew mi ak biti réew mais sëriñ bi ndax dafay am changement ci wàllu consultation yi ndax nag
promotion bi nga def ci diaspora bi ci consultation la yam ndax noonu lay demee ci Sénégal am déet. en tout cas bu dee wàllu Sénégal ñoom dañuy dem defi 2100 francs c'est obligatoire man nee naa la saa boo déggee promo li ma am laa di génne mais ñoom liñ moom da ngay bàyyi ñoom bu doon man dong may jëf du ma faj garab bi ma lay jox am na ñu ciy laxasu ba tax mu jàll am na ñuy xeex mais man dong faju ma waa kër Gilaajo ñu ngi fi te dañuy liggéey waa kër Danciri ñu ngi fi te dañuy liggéey ak sàngam ñi may bañ a tudd ndax yàlla ak ñi toog di yongoro bu tax yi ma lay wax yi yëpp ci jàngoro dana dem biir promotion yooyu ñaam tawatu digg tawatu tànk yeeg oom yeeg métti biir yeeg bopp yeeg ndoxu siteeg su ñi ma yónnee ci document yi passé ci problème hémorroïde naa leen jox benn secret boo xam ne ci olive doom bii ñuy lekk laa wax ci pot bi de xamoo mu gën a gaaw ci dina hémorroïde olive doom bii ñuy lekk moo gën a gaaw ci hémorroïde ballonnement wala ulcère moo ci gën a gaaw pour mu dañ bàyyi ba bii di ñëw ma joxe dana la ñëwal ci oignon blanc ak njariñam ci biir jàngoro cornichon njariñam ci biir jàngoro maïs njariñam ci biir jàngoro olive njariñam ci biir jàngoro ba ci concombre bu ma dañ ci di joxe autorisation bi ndax yooyu yëpp du fi jeex dafaaw ñu jeexe ko moo tax yi ma la wax yi yëpp daal ci jàngoro ak yi ma fàtte ba mu def damm wala foxaj wala lépp luy feebaru yax burul neer laa wax de ndax feebaru yax ak neer duñu benn neer sidit moo koy laal yooyu dañu am seen bagage à part frotté lay nekk mais yow mi ko soxla faw nga amaale diw sump bu dee amuloo diw sump nag boo ñëwee dama la ko jaay ma ndax li lay jox nga boole koog moom faw mu ànd ak diw sump ci kattanu yàlla bu dee sidit wala neer faw dana bàyyi. moo tax nga daa gis mag ñi bu bëy daan am njaboot nga gis ñu jël mbabal bi weer ci kaw xamoo moo gën a gaaw ci neer mooy li ëmboon mala bu ndaw bi xamoo ne moo gën a gaaw ci dindi neer lépp li feebaru sidit moo ci gën a gaaw lakk ko ba mu ñuul rek te bu ko fayee ndox nga fayee ko suuf dëbb ko ba mu nekk poudre nga boole ko sàngam ak sàngam ak sàngam fu mu fekk feebaru sidit mu jóg ci kàttanu yàlla bu dee jigéen bu të am njaboot la même chose noonu la ci amee doole mais boobaa mi ngi dépendre ci xaru ngénte bi ngay rey nga jël ci mbabal bi mbabalu xar bi amoon bëy bi amoon doom xar bi am doom li ngay génne ci mbàq bi rek butit bi nga dagg ci tuuti boole ko ñoom ñaar lakk leen boole ko karité diw ko suuf tànk gauche tànk droite bala ngay tëdd ndox mu góor indi du delluwaat faaw ñu enregistré ko ci kàttan suñu borom yooyu du jeex loolu yàllaa koy saraxe te yii ma lay wax ni yàlla mi bind xam na ne borom laa fa jàngalu ma ko borom sër jàngalu ma ko lépp dañ ci rek patron dañ ci ñoo koy joxe sànni ma baagi ma doxal. mu ngoog jërëjëf kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ngeen di jàkkaar lool noonu tey nu doon waxtaan ci jaaro yi nga xam ni at mu ne benn yoon la koy liggéey mu jublu nag ci liggéey yi ndax commande yi ñi ngi koy xaar ñu doon waxtaan ci njëriñu jaaro yooyu le ak lam yi bu ci nekk nu mu demee kan moo ko war a am ak ndaka la ko mën a amee yooyu yëpp kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy indi na ci ay leeral Serigne bi li ñu cëral ci waxtu day dem na lu sori xanaa rek ma toftal ci actualité ñu yëkkati jotaay bi tey nag damay dem ci safar gi nga xam ni képp kuy njabootu Xaadimu Rasuul yaa ngi koy waajtaay bu am solo fas ci yéene dem ak pas-pas bi mu laaj yow nag yàlla baaxe la nga bari lool ay soppe ci njabootu murit ak ci feneen loolu lu la yàlla may la ndax nun ay seede lañu ci xanaa rek ñu bàyyi la nga indi ay kàddu ngir safar gi nga xam ni ci la ñuy dugg.
waaw moom de ñu ngi ndokkale mbokk yi koy door yëpp ñu ñaan yàlla suñu borom yiw wiñ ci xaar yàlla nañ ci am lu ëpp seen njort ndax yàlla mën na ko sañ na ko yàlla ko def waaye dégg nga sama mbokk ba góor gi ma Samba ak imam ñu naan sàjj yi nag war nga cee boole sàjju safar gi ma ne ko wax ngeen dëgg bi waaw yooyu yëpp incha allah danañ xoolaat calendrier bi jéem a xool nu ñu ko dugalee incha allah ci kàddu suñu borom ndax wax dëgg yàlla ñoom it dañu am ci mën cër kon yàlla na yàlla barkeel yëpp incha allah sànni ma bàyyi ma dox jërëjëf. mu ngoog yéen ñi ñuy seetaan lañu war a wax day jeexul waaye waxtu wa jeex na sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha fu mu am rek yàlla na roon wa ma salika ala ay baxasis wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya sababu lu